sëriñ béere yi may waaju nekk a ngi koy dawal sëriñ saa ngi koy jaabal murit yaa ngi koy dawal kajoor a ngi koy neexal bawal fab ko teg ca kaw. bismillaahi barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbulu màggal ci téereb sëriñ Alaaji Mbàkke bu ñuy wax garabug Tuubaa. tey ñu ngi toll ci nettali 242 muy 242 moo xam ne am na bis sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo dikk ba ci bunt bi di laaj genn xasida ndax kenn am na ko ci ñu di ko wut ba sonn am kenn koo xam ne gan la ci kër gi am ko ñu ne ko xasida yi daal bari na sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo ne xanaa bari na lool ñu ne ko kenn xamul nu mu toll lu waay bari la da nga gis ku la fi mujj dikk am goo xam ne amoo ko sëriñ bi ne bismillaahi ndaxam li muy bari li nga xam ne defar naa ko ba saa boroom nangul ma ko ma natt ko ba xam ne am na ak nangu ma gas ko suul moo ëpp xam ngeen lu waral ma gas ko suul ñu ne ko déedéet mu ne def naa ci loo xam ne moos benn xol mënu koo gëm te xol bu ko weddee lakk ma dajale lépp gas ko suul waaye li ngeen gisute ëpp li ngeen gis wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci beneen nettali